بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu al I'rab wala nga ne grammaire arabe. ñu fas yéene dellu si tey suñu ñaareelu leçon si bunt bi di al mustasna bi ghayri wa siwa. bu ngeen xoolee suñu leçon bi passé ñu ngi woon si al mustasna bi ghayri wa siwa boo xamante ne bu ñëwee si forme affirmative mooy boo dëggalee wax ji, mooy bu ñëwee si kalaamul mujaban taaman. fekkente ne wax ji danga kaa dëggal foofu nee nañ ghayru bi danga koy nasb nga ne ittaqadatil masaabihu ghayra waahidin, wala nga ne sallamtu ala alqaadimina ghayra saidin. ghayra bi danga koy nasb bu fekkente ne wax ji nekk na al kalaamul taaman mujaban, mooy wax ji boo ko dëggalee. kon wax ji boo ko dëggalee foofu ghayru bi danga koy nasb nga ne ghayra waahidin ghayra saidin. waaye nag nga bàyyi xel tamit ne mooy tur buy ñëw ginnaaw ghayra mooy waahidin bi ak saidin moom day jar. kon da nga naan ghayra mudaaf waahidin mudaaf, ghayra mudaaf saidin mudaaf. kon nga bàyyi xel lépp loo xamante ne moo topp si ghayra wala siwa luy ñëw seen ginnaaw tur boobu danga koy jar nga ne ghayra mudaaf waahidin mudaaf, wala bu fekkee siwa la nga ne siwa mudaaf waahidin mudaaf, siwa mudaaf saidin mudaaf. ngeen bàyyi ci xel lii moo nekkoon wax ji bu nekkee waxu boo ko dëggalee. te nag ñu fas yéene indi bu fekkente ne wax ji suñ ñaareelu leçon bi mooy bu fekkente ne wax ji danga kaa dàq, mooy bu ñëwee si à la forme négative. waaw wax ji boo ko dàqee mooy an nafyu. waaw bu ñëwee phrase bi mooy jumla bi bu amee an nafyu, xarfu nafyu, lu mel ni ma wala laa wala lam, foofu wax ji nañ lay mel. ak ghayru, lan mooy iraabu ghayru ak lan mooy dagan si ghayru wala siwa nga daal di koy atte. moo tax fii mu ne gis nga mu indi si forme négative mooy an nafyu, mu indi ma mooy xarfu nafyu bi. mu ne ma aada al marida aidun ghayra tabibi. ma aada al marida aidun ghayra tabibi, aw wala nga ne ghayru tabibi. kon ñaari ñoom ñoo si tagan. bu la neexee nga ne ghayra tabibi, bu la neexee nga ne ghayru tabib. kon fekkente ne wax ji nekk na nafyu foofu dagan na si ghayra bi nga daal di koy def mansubun alal istisna, wala mu nekk badal comme fële sa illa. waaw fekkente ne wax ji danga kaa dàq foofu wax ji ñëw na si forme négative mooy nafyu te wax ji mot na sëkk, foofu ghayru bi dagan na si ñaari mbir. bu la neexee nga def ko mu mansubun alal istisna, wala nga def ko badal. waaw léegi boo ko irab gis nga maa aada mooy ñëwul, seet siwul. almarida mooy ku tawakki, ku feebar ki seet siwu ko. aidun seet si kat ghayra tabibi, lu dul fajkat bi kese moo ko seet si. loolu mooy maa aada almarida aidun ghayra tabibin. kon maa da nga naan maa nafyun, maa xarfu nafyun, maa xarfu nafyun. aada fi'lul maadi mabni ala alfathi. almarida moom mooy nekk maf'ulun bihi. aidun moom mooy nekk fa'il. maa aada aidun almarida. kon aidun bi moom mooy nekk fa'il marida, moom mooy nekk fa'il aada bi. aada da nga naan fi'lul maadi, almarida maf'ulun muqaddam. waaw maf'ulun des fois maf'ulun moom dina jiitu fa'il, loolu dinañ si ñëw. des fois maf'ulun dinañ ko jiital si fa'ilam. si normal fa'il moom moo war a jiitu maf'ulun, mais des fois maf'ulun dina jiitu fa'il, loolu dinañ si ñëw incha allah rabbi. te fii nii fa'il maf'ulun bi moom moo jiitu fa'il bi. gis nga almarid moom mooy maf'ulun muqaddam, aidun mooy fa'il muaxar. léegi nga ne ghayra tabibi. ghayra da nga naan mansubun alal istisna. boo ko nasbee bin nasbi boo nee ghayra foofu day nekk mansubun alal istisna.
boo paree nga ne gayra mudaaf at-tabibi mudaafun ilayhi gayra mudaaf at-tabibi mudaafun ilayhi wala bu la neexee nga ne gayru tabibi gayru at-tabibi boo nee gayru tabibi nag gayru bi day nekk badal si aidun gayru day nekk badal si aidun wal badal marfuun ngay wax kon saa yoo paree daal da nga naan gayru mudaaf at-tabibi mudaaf bu nekkee mansubun al istisna da nga naan gayru mudaaf tabibin mudaaf wala bu nekkee badal nga ne gayru tabibi foofu tamit gayru da nga naan gayru mudaaf at-tabibi mudaafun ilayhi gis nga maa aada maa xarfu nafin aada fi'lul maadi almarida maf'ulul muqaddam aidun fa'il marfuun gayra mansubun al istisna boo paree nga ne gayra mudaaf at-tabibi mudaafun ilayhi wala nga ne gayru tabibi boo ne gayru tabibi bil rafi da nga naan gayru mudaaf at-tabibi mudaafun ilayhi waaw bu nekkee tamit siwa tamit noonu la da nga naan siwa tabibi wala siwa tabibi wala siwa tabibi siwa tamit bu ñëwee noonu la siwa ak sawain yooyu yëpp atteb gayru lañ yore waaw da nga naan gayra mudaaf tabibi mudaaf waaw ñaareel misaal bi tamit noonu la fi mu ne maa qabbaltu yada ahadin gayra walidi maa qabbaltu yada ahadin gayra walidi boo koy firi mooy maa qabbaltu mooy foonuma maa qabbaltu foonuma yada ahadin loxo kenn ludul gayra walidi loxoy samay waajur foonuma loxo kenn ludul samay loxo waajur laa foon foofu tamit bu la neexee nga ne gayri walidi mu nekk badal si ahadin gis nga ahadin dafa jar kon bu la neexee nga def ko badal nga ne gayri walidi léegi boo ko iraab bi tamit benn la maa xarfu nafyun la maa xarfu nafyun qabbaltu fi'l ak fa'il la qabbala mooy fi'lul maadi tu taa bi moom mooy nekk damirun moom mooy nekk fa'il mabni ala dammi fi mahalli rafi kon bu la neexee nga ne qabbaltu fi'l ak fa'il la yada mu nekk maf'ulun bihi mansubun ba pare nga ne yada mudaaf ahadin mudaafun ilayhi yada mudaaf ahadin mudaafun ilayhi léegi gayra da nga naan mansubun ala al istisna gayra mansubun ala al istisna boo pare nga ne gayra mudaaf walidi mudaafun ilayhi bu la neexee nga ne gayru gis nga gayru bu la neexee nga ne gayri walidi boo ne gayri walidi bil jarri nga jar gayri bi nga ne gayri walidi foofu gayri bi day nekk badal si ahadin foofu day nekk badal si ahadin kon wal badal majrurun ngay wax kon gayri boo ne gayri walidi gayri day nekk badal si ahadin kon boo paree da nga naan gayri mudaaf walidi mudaafun ilayhi gis nga gayri mudaaf walidi mudaafun ilayhi maa xarfu nafin qabbaltu fi'l ak fa'il qabbaltu fi'lu fa'il qabbala mooy fi'lul maadi bi tu taa bi moom mooy fa'il yada moom mooy nekk maf'ulun boo paree nga ne yada mudaaf ahadin mudaafun ilayhi gayra boo ko nasbee nga ne gayra day nekk maf'ulun alal istisna boo paree nga ne gayra mudaaf walidi mudaafun ilayhi léegi boo ko defee badal nga ne gayri walidi foofu gayri day nekk badal si ahadin boo paree nga ne gayri mudaaf walidi mudaafun ilayhi kon ñaari misaal yi lañ leen indiloon mooy wax ji bu nekkee al nafi mooy bu ñëwee si forme négative jumla bi bu nekkee négatif mooy an nafi foofu dagan na si mustasna bi soit mu nekk illa wala gayru comme nuñ ko waxee si leçon bu njëkk ba soit mu nekk illa wala gayru wala siwa foofu fekkente ne wax ci nekk na forme négative te wax ci mot sëkk mu ñëw si forme négative foofu dagan na si mustasna bi gayru wala illa bi ñaari mbir bu la neexee nga def ko mansubun al istisna bu la neexee nga def ko badal si mustasna bi kon fii lañ koy yamale tey haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bu ñu ñëwaate incha allah rabbi ñëw si ñetteelu leçon bi nga xamante ne wax ji bu nekkee kalaamun naaqis mooy wax ju motul wax ji bu motul te mu nekk an nafi mu ñëw si forme négatif te wax ji motul foofu incha allah rabbi dañ la wax lan mooy atteb gayru kon fii lañ koy yamalee na ngeen abonné bu baax ngeen dooleel seen bi waaw